wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman saadix dafay nangoo xalam dëkkal lu baax ca am xelam tey rafetal yéeney xolam bu dee sikkar xolam xalam saadix dafay nangoo xalam dëkkal lu baax ca am xelam tey rafetal yéeney xolam bu dee sikkar xolam xalam jéenéeri xol ba day rafet lu ñaaw ci moom mu ni bi fee sànni ba am xolam bu set sànni fi góor ya day xalam xalam ci seen saa gën sag jaamu at moo sellaloon ji wax la yoon nen xam la woon ku wóolu lii baril xalam murit bu xam te xam luwul bul wax ne len na ko xamal aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi arrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala haadil amin seydina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallama tasliman mbokki jullit yi mbokki taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñoo ngi nuyu mboolem ñi nga xam ne rek ñoo ngi suivre chaîne bi di ABS Pro di leen siyaare bu baax a baax a baax comme ni nga xam noonu lañ ko baaxoo defee rek lii bokk jotaay yi nga xam ne baaxoo nañ ko amal ci at mu jot ci waxtu wi bokk jotaay yi nga xam ne nag jotaay yu am solo la ci tariqatul muridiyya rawatina ci delloo njëkkal ak kañ ñi nga xam ne ñoo ànd ak Serigne Touba Xaadimu Rasuul ku nga xam nag dafa am bis boo xam ne moom la ñuy defal seexi Serigne Touba yi chaque at ki koy taxawee nag di Serigne Mamour Touré borom Touba jërëjëf waaye bis bi nag moo am ay banqaas ak am lu mu ko lay taayale lépp loo xam ne rek lu aju ci màggal seexi Serigne Touba yi ba tax na loola waral saa suñ koy dëgmal wala di ko waajal ñu ciy amal ay jotaay yu yaatoo yaatu yoo xam ne dañ koy jagleel ak di ko defal ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Serigne Touba Xaadimu Rasuul comme ni nga xam ne noonu lañ ko defee woon ndëgën ni daaw ren ji ñu war koo amalaat jotaay yooyu nag nekk jotaay yu am solo yoo xam ne danañ ci mën a jànge lu bare bari rawatina jànge ci ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Serigne Touba Xaadimu Rasuul jëf ju réy ji nga xam ne jëfoon nañ ko waaye liggéey bu réy bi nga xam ne liggéeyal nañ ko Serigne Touba Xaadimu Rasuul loolu nag nekk taarix bu am solo ak jubluwaay bu am solo boo xam ne dana mën a feeñ ci yoonu murit waaye ñu bare bari dinañ ci mën a jariñoo man ci xame lu bare bari ndax ñaanoon ak Serigne Touba dañoo nekk ñoo xam ne ay jàmbaar lañ ak ay liggéeykat yi lislaam rawatina tariqatul muridiyya bi nga xam ne Serigne Touba Xaadimu Rasuul moo ko jiite ñu bay ci seen waar wu yaatu ñoom nag waxtaane leen dafa bokk ci li nga xam ne lu war la lu jaadu la rawatina nag bu nga xam ne dañ leen di defal ab bis boo xam ne bis bu mag la te waa àddina ñëpp xam ne ñi ngi leen koy defal jaadu na ñu leen ci xamle di jàng seen histoire jàng seen taarix rawatina di jàng seen démb ak naka lañ nekkoon ak Serigne Touba Xaadimu Rasuul ci seenu njàmbaar ak ci seenu taxawaay ak ci seenu pas-pas ba yoonu murit luñ ci tudd lu bare bari seen ñu am ci wàllu rëy loolu nag bokk ci li nga xam ne moo sabab jotaay bi tey nag ñoo war a waxtaane jëmm ju mag jëmm ju tedd ci kër Serigne Touba Xaadimu Rasuul buñ ko tuddee rek ñëpp dinañ ko mën a xam ci ak njàmbaram ak ci pas-pasam muy Serigne Mor Kayré bokk ci jàmbari Serigne Touba Xaadimu Rasuul bokk ci werekaanam yu mag yooyu nga xam ne daanañ ko sadd ay béy di bare bari di ko ci tagg ak di ko ci kañ tey nag ñu war koo amal ab jotaay fas yéene ko waxtaane diggam ak Serigne Touba Xaadimu Rasuul fas yéene waxtaane naka la nekkoon ci kër Serigne bi loolu nag bokk ci lu am solo loo xam ne dañ ci mën a jànge lu bare bari ci ak dundam waaye ñi nga xam ne bëgg nañoo jëriñ ci Serigne Mor Kayré dinañ ci mën a jànge lu bare bari ci ak dundam ñi nga xam ne bëgg nañoo jàng ci ak taalib lu bare bari ci ñi nekkoon Serigne Touba Xaadimu Rasuul dinañ ko mën a jàng ci ak dundam waxtaan wi nag ñu koy defee fii ci kër Serigne Cheikh Fall Kayré bokk ci njabootuk Serigne Mor Kayré moo ñu war a defal waxtaan wi xamal ñu kan mooy Serigne Mor Kayré ngir ñi ko xamutoon wala ñu ko daan dégg xam kan mooy Serigne Mor Kayré ñu ko xamoon tamit gën a mën a jëriñ ci ñoom waaye gën a mën a jëriñu bu baax a baax ci moom ci ak taalibe waaye gën a mën a jëriñu bu baax a baax ci naka la ñuy toppee ab Serigne ndax liggéey na lu bare bari ci kër Serigne Touba Xaadimu Rasuul kon ñuy dalal tey rek ci Serigne Cheikh Fall Kayré mu war a ñëw waxtaanal ñu kan mooy Serigne Mor Kayré ci kër Serigne Touba Xaadimu Rasuul waaye kan mooy Serigne Mor Kayré ci naka la nekkoon ci kër Serigne Touba Xaadimu Rasuul kon bañ a guddal ak yaatal gu bari rek ndax boo seetee gan te mu xam mu war a waxtaane ca maamam te mu yaatu lool da nga koy bàyyee kàddu gi rek mu ñëw waxal lañ ca mën a jëriñoo bisimilah Serigne Cheikh Fall. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh mbokki jullit yi mbokki taalibe yi
mbokki àdduna bi yëpp ak ñëpp ñi seetaan ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Serigne Mountakha Mbacké di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér ba naal yi mu naal yëpp suñu borom defal ko ci ay ndam te kawe njortam yàlla na ko yàlla def di rafetlu rek jataay bi li leen tax a jóg mbuus defut lu gën pepp li ngeen taxawal ngir xamle ñan ñooy mag ñi ak nañ leen doon dunde seenu taalube dara ëpp ko solo dara ëpp ko njariñ ci jamono jii nii ndax buñ leen xamle wut kat ñu bari dinañ leen fàtte te jëm jigéen di waxtaane tey muy Serigne Mor Kéré daa bokkoon ca mag ña ndax 1951 la fi jóge boobaak léegi rek juróom benn fukki at yi tegal na kon loolu diire na yàgg na waaye nag mbind nag moo am solo dafa bind ba fi moo tax du mën a réer du mën a sóolu te jëf-jëf ju réeree ju am solo jëf jépp jëm ci lu soññee nan la ñuy jàppee sëriñ bi nan lañ ciy jëriñoo ndax kat lam saf moom kaka macca ko xam moom mi dem ci sëriñ bi ba jot ngërëm la di ñuy wax ni kan mooy sëriñ bi ak ngërëm tamit boo ci jotee lan mooy ngërëm ak lan la saf loolu rek la doon xamle moo sotoon xalima am ñu bokkaloon waar wi buñ ci waxee ku mel ni sëriñ Masaaka sëñ Mbay Jaxate ak Seex Sàmba Jaara ak moom ëppoon nañ lool nag waaye ñeent ñooñu ñoo ci gën a siiw te wax nañ ñi ci njëkk a jot ndigalal way ak bind ak xamle kan mooy sëriñ bi ñeent ñooñu la woon mu mel ni Seex Sàmba Jaara moo njëkk a way sëriñ Tuubaa sëñ Mor Kéré moom moo ca topp waaw bu defee sëñ Bay Jaxate soog di ñëw sëñ Masaaka moo mujj ci ñu doon way sëriñ bi da ngay dégg Seex Sàmba Jaara bi muy way sëriñ bi di xamle ba yàgg mu dégg ni sëriñ Mor Kéré sot na xalimaam bokk ak moom géew bi da cay bég lool di tax waxtaane mag ñi am solo ñoom dañoo ñàkkoon ki ñaan bi mu ko déggee sëñ Seex Sàmba Jaara Mbay da ko ni yow taala yàlla na nga gudd fan siggal nga ma man mi njëkk way Bamba ba tey waykat yëpp a ngi way loolu ko Seex Sàmba Jaara wax sëñ Mor Kéré ni ka njëkk a way Bamba maa ca topp nuy wayandoo noo way fa gànnaar ga way Jurbel ba ñëpp a nu roy ñun ñaar la Bamba ni woon seen way day xikam du wolof maag Sàmba Jaara la wax lii loolu sax dafa doy kuy way ginnaaw bu la way moo tax ba man ku ma way waykat wu jóg di ko way du rëccu moom lu mu way kon kooku ca mag ña la bokkoon mu ñàkkoon ki ñaan lool ndax mboolem kum bokkaloon jamono te doon wayandoog yow bind na ci yow ak xasiida lu yaatoo waaye bëggoon maanaam taalu bi yëpp jariñu ci sëriñ bi mbindam li ëpp foofu la jëm ndax moom laataa muy ñëw ci sëriñ bi da daan tëdd rek guddi du mën a nelaw am ay leer yu koy feeñu moom mu yaakaar ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam rek la di ko def ay yooni ndekete sëriñ bi lañ ko doon wan moom lañ ko doon tegtal nga dégg bi mu jëlee xalimaam danaan ba ma jógee ca njëkk Makka laa namoon ak Medina ak Saam ndeke Mbàkke laa jëmoon ndekete leeruk Bàmba gee ma ñoddi woon may dox di pem-pemi ba yàllaa ma ko woon ma nga ma booleeg moom mu yee ma ciy nelaw wan ma melaw yoneen ba dootuma selaw kon dañ ko tegtal sëriñ bi mu daal di dem jébbalu takkoon laxasaayam nag di xamle kan mooy sëriñ Tuubaa xam nañ ni yoon wi bu njëkk metti woon na lool sax am na ñoo xam bu ñu masaan jébbalu dañ koy nëbb wala nga dem jébbalu ji ba noppi mel ni da ngaa commencé yokkat muy soññ ñooñu nag naan rekk waay xool leen ci ñi nga xam ñoo taxawaloon lislaam muy saxaaba yi niñ fi ñu féete woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak lañ dajoon ci coono te ñooy seen ñi oy waay maa rekk waay xool leen ca ñu tuuboon ba tuub tàngee ni ay xal fa màkkata ca seen mujjee ñoo daa dambe Makka ak Medinata ca seen mujjee ñoo daa atte Saam ak fanaa Hiraaq di atte Yaman ak Misra daa atte Jiddata di atte Xabas ak Xaysar ak réew mën a Xumaan yilif pee banaa Kisra yilif réew Basrata xasida gu gudd la ci def waaye bëgg a xam ne kan mooy sëriñ bi rek moo tax mu wax loolu taalibe yi ca mujjug téere ba nga dégg maan ba tey kuy murit tey muñ di sellal ndigal bu baax fajug aajo lay àndal bari taax bari wato bu xut buy doonay yoneen murit yee doonay ñooñam te xit war nañoo sellal sunna maag faridata
ku saaba di say royteef na ngay sax ci ak jubal ndax seen leer ya moo lay ginditi kon yóbbu jànnata daani ginnaaw saaba yooyee seex yu mat yee di ngir yu jub ko aw seen yoon bu baax làq nixmata daani damaa gis ku yàgg ak seex day mujj di ab sëriñ Tuubaa lay wax bu boole am ak xam balaa it da leen di të loolu lu wax ni képp koo xam ne nga yàgg sëriñ Tuubaa rek maanaam loolu mooy nekk ci yow waaw moo xam ni boo ko doon natt ci wàllu àlluwaam dafa gëstu ba nga xamee ne da daan wax naan saa yoo gisee sama way man Kayré jël ko te way ngir man du wute hadiis ak téere borom bi ci yooyu yaar laa di mooy ak waxi Seex Bàmba yàlla na nu ko yàlla fayal kay xayru wahaabi képp ku masaan bëgg a jàdd def naka su dul noonu loo xam ne bokkul ci yoon yi bokkul ci njàngalem Sëriñ Tuubaa bokkul ci sëñ bi digle da ngay dégg mu sot xalimaam yow mi murit bi ni bàmbaay goj bi tey baag bi wëggal bu baax te laxul wormaal li wër teen bi laxu nag xam naa xale tey duñ ko xam bu teen bi nekkee ni boo jaaralee goj bi ci poli bi loolu mooy wëgg waaye nag bu fekkee ni poli bi dafa paan wala nekkatu fa te nga bëggum ndox dalaa wala jaral nga laxu mooy nga jël baag bi dugal ci teen bi directement di ko xëcc noonu te jaarul fenn xam nga loolu daal di xaw a dëgër mooy laxu waaw loolu mooy ndigal fu mu jógee rek mu neex ci yow ak mu naqari ci yow lépp jëfeel murit ndigal jëfe murit ndigal jëfe jariñ loolu la doon wax nit ñi mooy yow mi murit bi ni bàmbaay goj bi tey baag bi wëggal bu baax te laxul wormaal li wër teen bi neen boo bëggee ba jot ca ndox ma ndox moomee mooy ngërëm nee na ngërëm nag mooy ndox mu neex te naxul cam su ca màndi du mar du xiif du ñàkk lu dul bàkkaar ak bekkoor yow mii murit bi ni Bàmba mooy sa sëriñ bàyyil ma làmba keres ak cinéma tuubi te daal di jóg def jihaadu nafsi ak sa bànneex saytaane ak addunyaa noonu yaa ngi neel wuubi xamal mujjug noonu yi lislaam lépp acam aku naqar réccu pertement na nuy tuubi daani waaye seere leen sama wax ji fil quraan yi la ne ca gaañ a xam waxuma këréer a xam-xam moytul ma roy dàq fuñ ko dàqe dàq la fa royal lu baax ak ku baax nga làq yow yool bi ku faalewul ndigalal wàlli yu kooko du mat imaam ci diine borom jaam ñi kay buur bi saa yoo gisee sama way man Kayré jël ko téwe ngir man du wuteeg hadiis ak téere borom waaw ci yooyu yaar laa di ngoy ak waxi Seex Bàmba yàlla na ko yàlla fayal ko xeer waxaabi lii la doon wax taalibe yi ngir bañ ñu fakkastal ndax seytaane dafa am doole daana wax tamit yow mi murit bi yanul te santu mooy comme ni maam Seex Faal daan def santu waaw yow mi murit bi yanul te santu mooy li la war sa yan bi soppi ak teg léegi doon sa nga war maam daal dafa wax ni ko kaala bu njëkkee ci ndigg ci bopp lay mujj waaye bu njëkkee ci bopp ci ndigg lay mujj ko moo tax lu man di doon rek takk sa ndigg te liggéeyal sëb sëriñ waaye saa boo jotee ci ngërëm la it di nga dem ba mujj nekk ab seex moo tax yow mi murit bi yanul te santu mooy li la war sa yan bi soppi ak teeg léegi doon sa nga war daani doorug murit sew na nib jif mujj gërëy ni ki guy kuy bootu mooy tuut ku màggay dox di ni ki mbër gif mooy buy buñ macc xox bu ñuul boobu ci biir moo tudd ab jif booy door di jébbalu it say mbir noonu lay ndawee noonu lay tuutee noonu lay waaye mu ñëw tuuti rek te liggéey nga xool ba jot ngërëm la nee na boo ci jotee da mujj gërëy ni ki guy la wax daani kuy bootu mooy tuut ku màggay dox di ni ki mbër boo déggee guy yi fi siyaar yi nga fiy dégg yëpp ab gif dong la woon waaye jàpp taaba moo tax ñu dem bañ naan la guy siyaar guy nangam guy yi fiy dégg yëpp noonu la woon mbër yi nga fi dégg ubbi am biit dañ daan bootu mooy tuut ni ki mbër ku xiin mu taatan bu dottee waame dootu maral ndéem dégluwul gumba guy wax cam du taw dafa wor moom nag ay waxam dafa xaw a xóot dafa xaw a xóot lool dafa waxewut fu yomba xam ci xale yi tey yi nii ci wala fa tey nii waaw ku xiin mu taatan bu dottee waama dootu maral ndéem dégluwul gumba guy wax cam du taw dafa wor maanaam daal saa boo nee aslamtu nafsi bu déglu ña lay yàqal sa diggante ak sëriñ bi yow daal jàppal ni li ma doon wër gis naa ko jëmm ji mu doon wër kii la fii la li may wut tamit fii laa ko mën a amee te dinaa ko am pas-pas boobu la wax moo tax ndem dégluwul gumba guy wax cam du taw dafa war gumba gi waxul gumbak bët gumbak kii la wax xol waaw
ndax gisut leer gi nekk ci sëriñ bi wala li yàlla defal sëriñ bi ba mën a àggale nit ca borom moom àggu ci niveau boobu tax mu naan ko li ngay wër mënoo ko amee fii wala du kii wala du loolu du noonu loolu moo tax ndéem dégluwul gumba guy wax cam du taw dafa war daal ni xamal ni kuy rafetal njortay dajeeg lu rafet buur yàlla fii njort lay attee jaam yi du war lii la sëriñ Mor Kéré wax wëlbatiku ñëwaat li ma la wax nii lépp ab soññee la ñu ngi wax naan liggéey leen bu leen yokkat mooy dem di ba bëgg a dàcc yaakaar ne yow waaw bëgg a tiit yokkat waaw liggéey leen bu leen yokkat payug yàlla jeetiloo ku dul dee du am luy jeete bur yàlla jeetiloo lu ngeen yéem ngiruk baaxam fa bur yàlla lay bare la ku dul seet lu baaxu yàlla seetam ba xootuloo lu dul yàlla doo yeneen ba doo seex amul njariñ ku yaakaar leneen jéggib siraatam ba gaaw ci loolu te ni na ngeen wut ngërëm tey muñ bu leen topp seen bakkan diglewul ak baax ku koy topp baax ci loolu